قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون Yonent bi Asan dafa wax ñuy waxtaane makaarimul axlaaq mooy feebaru jamono bi li ñuy jongante te di ko wanante bu doon jikko bu rafet mbokk yi ñun ñëpp àjjana la ñuy dund waaye boo gisee fitna bari problème bari ñàkk jikko ju rafet moo ko waral parce que kenn yéeneetul sa mbokk jàmm damay nettali léegi mag ñi nañu daan yare Idriss dañu ànd ak góor gi tourné booru caajaay Tataguine boo demee caajaay am na kër góor gu ñuy wax góor gi gay moo nekk miiqa kër Seex Seydi Hadji Malick njaboot Seydi Hadji Malick yëpp bu ñu daan dem Saalum fa la ñu daan jaar def escale boo demee ci biir kër ga dafa am jàkka ok jeex na kër góor gi njool gay ok jeex na wax seede du koy tungo bés ñu def tournée Chérif bàyyi 1h du matin ñu ñëw fekk waa kër gi tëdd bi waa kër gi tëddee ñu yëglu fëgg soxna si génn mu ni sam papa yéen de guddee ngeen de góor gi ne ka nekkoon ci mission bi rek bi mu ñu ubbilee fi ñu war a dal ndeke moom dem na ci waañ ba jël benn ndab génn ci garage bi parce que kër gi ak garage moo nekkoon garage yu caajaay heure boobu mayga yi rek ñooy jaay mu dem jënd fa rago bu bari indi góor gi ni naa ko tàngalal ndox mu jàpp ma tàngal ko ndox mu jàpp mu ne ma doxal ñu julli mu jël kurusam wérd ba pare boobu man taluma sax ay wérd ak ay baaxeetu saalixaat boobu biir bi sonn naa ndax booy ànd ak mag ñi nga xëy 7h du matin ba 1h ci guddi sañoo lekk danku ceeb sañoo ko lekk noonu lañ lay tarbiya da ngay dem kër ñu taaj ndab defar ko ba mu jekk góor gi ni sañuma añ te liggéey bi ma sama nijaay Alaaji Mansour joxoon àggaluma ko bi góor gi wér de pare ni ma papa Abdou pare nga ma ne ko waaw mu ne ma indil ma ndab yi ma indi ndab yi ma jël rago bi teg ko ci kaw parce que boobu kër gi genre ci ñalang yooyu la ñu togg ma jël ñalang bi teg ci suuf jël rago bi teg ci kaw mu ne ma ubbil mu ne ma lii lan la ma ne ko rago mu ne ma indi bi ci suuf ma indil ko bool bi ci suuf mu ne bismillah commencé ma ne waaw góor gi lu ko dal rago ak coono bii mu topp ceebu keccax bii man may coppati par tuuti góor gi moom mi ngi jëfandikoo bu baax ak kuddam bi mu jëfandikoo ba pare may déglu indil bool bi ci suuf mu ne ma noppi nga ma ne ko waaw noppi naa kay mu ne ma tëjal bool yi ma tëj mu ne ma yóbbul ci waañ ba xeru taalibe rek ba tey bàyyiwuma ma ne garaawul bàyyil ma yóbbu ko ci waañ ba góor gi tëdd ci waañ bi lay dàqee mais bi ma demee ci waañ bi ba ñëw mu ne ma yóbbu nga ko ci waañ bi ma ne ko waaw mu ne ma tëjal bunt yi ma tëj bunt mu ne ma roccil ma caabi ji ma rocci caabi ji mu ne ma jox ma jox ko xiif du mbokk mu ne ma toogal ma toog mu ne ma ndax nit dina weddi boppam ma ne ko déedéet mu ne ma nee naa la kër gii fii miiqa kër Seydi Hadji Malick la kër gii kër Alaaji Malick la lu ñu fi fekk mooy sunu wërsëg bu ñu lekkee li ñu ndaw si jëndal ci biti bàyyi fi reeru kër gi weddi nañ sunu bopp ba mu waxee loolu man ca laa suur
gis nga yooyu ñuy xeeb yooyu mooy makaarimul axlaax. makaarimul axlaax du yére bu ñuy sol di waaxu, du oto bu ñuy dawal, du kër gu ñuy tabax, du alal du ñuy génne di ko distribuer, ay muamala yu sew yu nit ñi di jëfante te xeeb ko. dama koy nettali Alaaji Mansour dañoo ànd di dem dëkk bu ñuy wax Mbos ci digg àll bi, ñu dem ba ci digg àll bi suñu oto paan ay 22 heures te fi ñu war a dem daanaka 10 kilomètres la mooñ tee ñu àgg ci dëkk yooyu amul courant amul dara ci digg àll bi la ñu paan. mu ne ma maag chauffeur bi nañu dem dox ba ca dëkk ba ñu yëgal leen ni ñëw nañ ba fii mais dañoo paan. góor gi am xorma lool ci njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick takk fas jël matelas bi mu war a fanaan moom góor gi mu teg ko ci kaw saret bi lal ko Assane teg ci njegenaay ànd ak doomam. bi mu ñëwee ñi ngi fekk góor gi ci biir oto bi mi ngi taal torsam yor jukki alxuraanam. góor gi ñëw nuyoo ak moom jàmm seen teeg moom ni ko maa ngi lay masawu coono mu ne ko waaw lii amul coono mu ne ko waaw léegi nag damaa bëgg nga ñëw yëg saret bi ñu dem kër ga ba bu subaa xale yi dem ci tëli ba yu wut fa oto dem xaw ma ban dëkk bu jege fii ñu wut fa mécanicien mu ñëw réparé oto bi. mu ne ko mukk loolu du ngor mu ne ko oto bii wax ko fi mu jaar ak oto bi yëpp. mu ne ko ñu ñëw ba fii oto bi paan fi ma bàyyi fi oto bi di yéeg ci saret bi di dem di bàyyi oto bi di fanaan ci àll bi loolu du ngor duma ko def mukk nañu fanaan fii ba suba ak oto bi parce que oto bi la ñu àndaloon ba toll fii mu paan duñ ko fi bàyyi di dem. gis nga jëf yu sew yooyu boo koy nettali nit sax dañ naan ah kooku de wérul. wala boo koy jëflanteeg nit ci jamono bii dañ naan kii wérul te loolu mooy makaarimul axlaax. Serigne Sidi Ahmed Sy doomu Alaaji Abdou ne burdu dafa jot fin burdu soxnaam ni ko jox ma xaalis bi ma dem marché mu ne ko déedéet bàyyi ba ma jóge burdu bi ndax dëkk bi dal mu jël xaalis dépense bi def ci poosam. ne bi mu wàccee ci otoom ki ko doon accueillir mi ngi sol mbasin bu rafet yor course gu rafet xeeñ parfum bu neex ndekete ñooñu ñooy ñiy raas déem bokkuñu ci gàmmu gi. nee daal bi mu wàccee ci oto bi daal la waaje mel ni ku koy nuyu rek yor loxo bi ci poos bi moom nee na sentir na ni waa ji yor na loxo bi ci poos bi gis na loxo waa ji ci poos bi mais su ko déclaré woon foofu sàcc daañu ko toroxal daañu ko dóor nee na mu oyofal ko mbubbam bàyyi ko mu dem mu ne parce que dama ko mës a gis benn yoon ci Baye Abdou. nee na waa jël xaalis bi valeur 400 000 nee ñu burdu ba pare mu dem kër ni soxna si ah dépense bi de jël nañ ko mu ne ko ku ko jël mu ne ko yàllaa yebal nit mu jël ko waaye ne li ci neex ñu dajewaat fii Alaaji bu Saaxo di def sala tasbiha bi campement nee mu wàcc ci oto bi waa ji daw di ko gàttandu nee na ma dajeek moom déy ko ni ko dimbali ma rek def nga ma ko teewoon sarax ma rek ngir yàlla keneen bi sa loxo bu mu dugg sama poos. parce que nee na bàyyim Cheikh Hadji Abdou dafa génn ci réception bi daan am gàmmu Tiwaawan nit ñi di ko gunge pour mu dugg ci otoom am benn waaye bu mel ni ku ànd ak moom jël loxoom dugal ko ci biir poos bi te nit ñi ku nekk ngi jox sa loxo di nuyoo ndeke loxo waa ji mi ngi ci biir poos bi di wër enveloppe yi jox góor bi. nee na góor gi sëgg ba ci noppi dee ko ni ko gaawal gaaw jël bala ñu laa gis ma ne ko man bu doon man dama koy matt mais jëf yooyu mooy makaarimul axlaax. Abdul Aziz axirni xalba uusika fi zaman allazi amma alfasadu bi في الزمان الذي عم الفساد به ولا ترى في يصافيك Alaaji Mansour Sy mi defar mag ñi góor gi defar mag ñi nga xam ne à l'âge de 22 ans la ko fi bàyyam bàyyi
mu ni bu nekkul woon mission bi ko baayam wax na ko accompagner Serigne Babacar Sy day def départ volontaire topp baayam Alaaji Malick ndax dundu àddina bu Alaaji Malick nekkul catastrophe la alaytu baada firaqihi këdërun li faqdi bahjata suudaani Maam Mansour sa turandoo bi muy bind xasida bi ak bi Sëriñ Babacar di génn àddina mag ñi nee nañ am na 15 jours boobu Alaaji Mansour sa turandoo mi ngi fii tourné ci Saalum fa lañ ko woowee téléphone ni ko Alaaji Mansour sa mag ji yaramam dafa diis mu dagg tourné ba ñëw Tiwaawan kon kooku moom pare woon na xamoon na ni génnu àddina Cheikh Seydi Aboubacar Sy al Khalifa du moom moo fiy toog day ànd ak moom dem moom Alaaji Mansour mu ne mission bii de sëñ Babacar day dem man damay dem ànd ak moom waaye ki fiy des di Seydi El Hadji Malick di Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh Abdoul Aziz Kan sa turandoo keroog nee na bi mu gisee xasida bi dafa jël xasida bi def ko muy constitution mu ni man Abdou fii ak sama xel a ngi dem ci xasida bi ci wasiya bi insha allahu taala sama tànk dinaa xam fi ma koy teg xam nga Chérif boo yedd sa doom da ngay ñëw ne ko toogal fii ubbi say nopp nga déglu ma mais nekke nopp dina déglu mais nekke xol am na nopp lu alquran wax laa taxmal absaara walakin allati fi suduri am na yenn orientation yoo xam ne boo koy def ak nit du ci nopp bi la yem nit am na koo xam ne loo ko wax ci nopp bii ci nopp bi lay génne dem mais li ngay wax nit ki mu dégg ko ci xolam loolu lay sukkandiku jëf ko parce que xol mooy centralu cër yi yent yàlla Muhammad dafa daje woon saxaaba yëpp Chérif seen maam mu ni leen ala inna fil jasadi la mudaa iza saluha al jasadu kullu bu fekkente ni baax na yiw na lépp dina yiw te mooy xol nit su baaxee xol baa baax nit su bonee xol baa bon nit yàlla ba daf ni benn taalibeem demal ci gétt ga nga dem rendi xar mi boo ko rendee nga xool la fa gën nga indil ma ko mu dem rendi xar mi indi xol bi jox ko mu toogaat ba bés mu ne ko demal ci gétt ga nga rendi fa xar nga xool la ca gën a bon nga indil ma ko mu dem rendi xar mi indi xol bi jox ko mu ne ko waaw lu tax man leen lu gën nga indi ma xol lu bon nga indi ma xol mu ne ko yeneen yàlla Muhammad moo jàngale ni nit xol ba su baaxee léppam baax na su xol ba bonee léppam bon na moo tax Alaaji Mansour ni Abdoul Aziz yow sa baay Alaaji Maalik tàggatal na la sa xol ba nga baax léegi nag wasiya bii ma lay dénk dama bëgg nga am makaarimul axlaaq ba nga xam ne sa baay Alaaji Maalik def na ko ci yow muy sa jikko yi nga roy Seyduna Muhammad laa bëgg nga sauvegarder ko ci biir askan wi ci biir réew mi ba ñëpp xool sa dox ak sa doxin ngir ñu mën la ci roy kon axir nii xal ba démontrer sa xol yow Abdoul Aziz nga jox ma ko man sa mag Alaaji Mansour wasiyatan ma télécharger la ci ay dénkaane yoo xam ni tas fii la lay nar a naqari ëllëg ci àddina la lay nar a naqari ëllëg ci réew mi la lay nar a naqari ëllëg ci diine ji la lay nar a naqari ëllëg ci sa njaboot tas fii loolu moo koy saafara fii ka teew mu ne ko fi sa zamani lazi ci jamono bi nga xam ni amma tasaaroona ngay wax Abdou Aziz sa turandoo neen ko jamono bi ngay dund yow Abdou Aziz amma tasaaroona lan moo fa tasaaroo alfasad yent yàlla Muhammad Seydi Hadji Malick dafa wax ci kifaayatu raaxibiin mu nettali bindkat bu ñuy wax Abdullah Rahman al Aqdari
mu ni laa siyama fi asiril xuruuni zil jahli wal fasaadi wal futuuni mu ni bu ñu demee ba 10e siècle ñetti melokaan yi dañ tasaaroo ci àddina mu ni ba ci njëkk mooy réer mu ni ba ca topp mooy kàccoor mu ni ba ca topp mooy fitna te tey ñu ngi ci 21e siècle il y a 11 ans de plus moo tax àddina bi mel nii mu mel ci ci ñaaw jikko xam nga lam ko ca teg Seydi Hadji Malick lam ñu doon moytuloo ci jamono ba mu ni wal xasara min suhbatil jahili al muda'i suma al xasara min suhbatil alimi bi lisaani nee na booy moytul ma yii ma lay wax ci jamono jooju ñu ne ko kan ak kan mu ni wootekat bu réer wootekat bu réer xam nga fu mu la jëmee man ajaabahum Chérif ne di nga gis du'aatun ay wootekat ala abwaabi jahannama ña nga taxaw ci bunt safara di woote man ajaabahum ilayha nag ku leen wuy si dañ naan la ciix rek xasabuhu ni la dañ li gaay naan nu mu tudd ok coppati ni ko ci pëy ca safara sa yal nañ ci Yàlla musal sama Mansuur ni di nga gis ci jamono ji yàqu-yàqu boo xam ni amma matale na te nag li ci gën a doy waar ci jamono boobu mooy wala tara ahadan fihi saafika doo gis yàqu-yàqu bu am mukk nit jël dàllam sol ko di dox ngir defare Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy billahi réew mi ñàkk nañ kuñ dul amati ba faw te Serigne Maodo Sy day wax ni Alaaji Abdou dugaluñu ko ci biir suuf dañu ko denc ci biir xol yi ma ni man de wax jooju ak ma kaa gëm mais nit ñi ci boppam nit ñi ñiy wax ne dañu bëgg Alaaji Abdou lu leen teree roy Alaaji Abdou ci jikko yooyu léegi yàq der poste lu ñaaw feeñal sa mbokk lu ñaaw noono xasante tuumaalante waxante lu bon la nit ñi sawar te maam Abdou radiyallahu taala anhu moo doon wax ni su ma maroon ba mar bëgg ma rey man Abdou ma am benn guuxu ndox man Abdoul Aziz te su ma naanul guuxu ndox bi ma rey ma gis tàkk-tàkk buy tàkk su ma ko ci sottee mu fay ñëpp am jàmm man Alaaji Abdou ma fay ko ci ñëpp am jàmm ma dee ak mar kon moom déglu na wasiya boobu jëfe na ko mu ne ko Alaaji Abdou yaa ngi ci jamono bu compliqué nag waaye li ma lay digal bokk na ci fa xudda tarfaka xoolal fi ngay teg sa tànk de damay wax ni ku yabu moytu nit ñi dañ lay fekk ba sa biir kër vidéo la wala ñu woo la piégé la vidéo la dugal la ci bureau vidéo la lu ne ñu dugal la ci vidéo la ngir yàq sa der surtout nag kuy nitu diine na moytu surtout kuy tagg yeneen bi te wut bës na moytu gars yi dañoo saay-saay de dañ lay piégé de te léegi lonet yi ñuy takk sax dafa am caméra de surveillance mais bëgguñu ci lu dul toroxal la bëgguñu ci lu dul diw dafa baax nañu sàggi sagam kon fa xudda tarfaka Abdou booy dem fa ngay jëm na nga ko xam fooy teg sa tànk na nga ko xam waaye nag bokk na ci li ma lay digal loo xam ni fu laa koy maye de laa tafxas axi abadan axi yow sama mbokk waaye laa tafxas bul gestu ku demul ndax réew mi am na ñoo xam ni ba tey départ aguñu ña nga toog ñay dem la ñuy waxal te ku leen gestu tardé sëñ Cheikh Tidiane si ne boo yéeg ci garab di aji mango boo tegee ñaari pas bëgg a jot mango gi am ko xaañ xeer nga wàcc fayu boo motul mango bi dina nëb Alaaji Abdou jërëjëf yàlla na nga def mag kon laa tafas axi abadan
wala takunan bul nekk yow Abdou tuaadi di noonu man waa joo xam ne mon àgg na ca lool tuaadi ka di la noonu xoolal alaaji Abdou sa turandoo xam nga réew mi ba ci terme yi commencé ay xëppante acide ay jàmmante Dakar ay dinaa ko jàmm yooyu ba mu amee defante kenn dootul baal kenn dara Sëriñ Mbay Si Abdou dafa nettali ni sa turandoo Abdou Aziz mi da ko fekk ci këram en tant que xalif général de Tidiane mu yàq ko musiba xas ko saaga ko nee ña toogoon ak moom góor gi Moustapha Diop ci la bokk Sëriñ Mbay Si Abdou ci la bokk Pam Maxtaar Kebe ba ci Abdou Dieye mi toogoon fii am ñu bëgg a jóg dal ci kaw waa ji mun leen ku jóg ma génne la ci Alaaji Malick ku jóg ma génne la ci Alaaji Malick waxtu jumaa jot muy nañ leen waat dem jumaa ja ñu dem jumaa ja ba àggal mu ne ani Abdou Dieye mu ne ko mii nii Abdou Dieye moo toogoon fii mu ne ko dem leen ci magasin bi ngeen jël fa ravitaillement bu doy ngeen def ko ci oto bi looloon fa fekk ci piis mbasin jël leen jël enveloppe def ci poosam yéeg ci kanamu oto bi naan wa man axsanu xawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan fa qaala innani min almuslimin wala tastawi alxasanatu wala alsayyi'a idfax billati hiya axsan iza allazi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun xamiim wa maa yulaqqiihaa illa allazina sabaruu wa maa yulaqqiihaa illa zu xazzin aziim. sëñ Bay ne ma dégg wax ji mel ni góor gi man lay gaaruwaale nee ñuy dem mu naan safoor bi jàddal fii ba ci buntu kër waa ji te boobu kat dañ ñam góor gi dafa silmaxa te mooy orienté oto bi de naan ko jaaral fii ba ci kër waa ji mu ni safoor bi taxawal paptaal taxaw mu ne ani Serigne Babacar Sy Abdou Ndiol Fouta le recteur de l'université de Cheikh Seydi Hadji Malick Sy mu ni ko Serigne Babacar man maay sa baay man Abdou Aziz al waladu min kasbi abihi xam nga lu ma lay digal dama bëgg lépp luy bagage te nekk ci oto bi yow nga wàcce ko parce que man Abdou su ma amoon kattanu wàcce ko man maa koy wàcceel sama bopp te yow sama deret nga kon wàcce ko bu la kenn jàppale. mu ne ko waaw Serigne Mbaye yàlla moo la mat seede ndax soo xamoon ni fii nga jëm di nga ma topp mu ne ko billaahi papa du ma la topp. mu ne ko waa wàcceel bagage yëpp Serigne Mbaye di yanu saako di teg ba bagage yi jeex ne Alaaji Abdou dugg ci kër gi ni assalaamu aleykum baatam boobu nga xam ni bu ko yëkkatee xadarul ilaahi mooy yëngu mu ni assalaamu aleykum nee na kenn fay ko assalaamu aleykum kenn fay ko ñetteel ba soxna si góor gi génn ni ko wa aleykum salaam si na nga def ndeke góor gi moom ki doon saaga moom dégg na wax ji mi ngi ni teg ak mer bu futt nag ne ñu yéegal góor gi ba mu ñëw mu ne ko assalaamu aleykum di ko jox loxo waa ji ni ko téel sa loxo soxna si di ko mocc ba waa ji jox ko loxo maam Abdou toog ni ko diw xaw ma lu ma def yàlla ba yàlla yebal la ci ñëw ci man su ma la tooñee te yëguma ko maa ngi lay jéggalu jël teraanga ji jox ko rek waa ji yuuxu kon wala tuaadi man yuaadika bul noonu ku la noonu te ñun lu ñu tardel mooy daf ma koy jaay su fekkoon sëriñ si danoo doon su ma damay wax ne Abdoulaye fi gis muy galam nga ni sëriñ Abdoulaye gis du xiiroo du giiroo songo te doo gis waaji wadi yàlla bur yàlla dolli ngara
afulci xam nga ni sëriñ Abdul Aziz du xiiro du giiro xam nga ni du wab tànki mbaakam du gar si surakam def ni boppam du gar si la du laawa du feewooy jooka ballo du ngaayo jello du ga sang bi la di tama ñee ko tëngam dadul tax mu bangam waaw di bang maam Abdou ñaanul feñagul du kuy am dinay fii du kuy déedéet du lax xam nga ni du kuy bind leetar ngi nag saaku ndimbal te sax dana sax mu jox ay gisuma fi kumaanooni ba mbaa nga saamooni ba kalwa bi xaraaman xam nga ni sëriñ Abdu Naaya di bawkat bu mag bee naasa yeewa jila bawal di gi joon saa suga ya ñay nelaw si ku mawde haaya yo diina ji satal baaya del bay tewa tuy gala tebul kono nga saabi maam Abdu fa bul tànki baakaay bul manke jaakaay waaw sang bi la saxal ci kuwaya fulool bul dem woo bul woote baaxaama kon ndax dal ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama tek wilaaya dune waaji lel waykati way dani tay baye satu Mawdo baange way nanu gis naa ni way wiina satu Mawdo baange way nanu ba tay gis naa ni way yàlla xiridwaan maam Abdou yàlla xiridwaan Cheikh Hadji Abdou Si Malick yàlla xiridwaan Cheikh Hadji Abdou Aziz Si Malick moom donga la xiridwaan fa rabbul arsi ajaban Alaaji Abdul Aziz Si Malick laa wax ni moom rek mooy xalifa Cheikh Alaaji Abdul Aziz Si Malick ñëw leen fi moom dikk leen fi moom kay leen fi moom ndax bu ki wiri ndaari la ko deer ku manqué looy lay baayam ñëw si leen xalifa Cheikh Alaaji Abdul Aziz Si Malick xam-xam ba mat na ngor ga mat yikom jamat kii de sa wolu ñaan dugal kon nak laale kon mu doon xalifa lu waykati way ca sax jëgg la day way moo dama baage way nanu watay gisu naa ni way wi xaaji may kon dal wayar bi sallima añu gam ay waxam teg ci roy ay jawa wayar bi sallim barakallahu Cheikhu Tidiane yal na yàlla fay la loolu mooy makaarimul axlaax mbokk yi nañu leen roy yeneen bi nañu leen roy mag ñi ndax Cheikh El Hadji Abdou Aziz li mu am dara mayu ko ko lu dul jël tànkam teg ko fi ko yent yàlla Muhammad tegoon gis nga nit du ëpp nit du ëpp ay bokkam nitu yàlla yi jikko bi ñu gën a bañ xam nga mooy ban mooy rëy te Cheikh El Hadji Abdou rëyul
ndax jàng na yenent bi wax ni képp koo xam ni sa xol bi vérifié nañ ko gis ci lu tolloog atom ci rëy yenent bi ne kenn mënul fexe yow ba doo dem safara man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin daxala naar mais Cheikh El Hadj Abdou boo ko masaan fekk këram waxtu séddale ñam jot mooy yëkkati ndabu raxasu yi naan raxasu leen du ca yem de boo yeexee sax mu jël torson fomp sa loxo mais jamono bii gars yi xam nga lu leen dese saxi laaf pour dem benn waay nag nee na ma si sëriñ bi bu la nit ñi di yëkkati pour nga dem fexeel bu yóbbaale say bagages ndax loo dem da ngay wàcc mais tedd nga jikko Alaaji Abdou sëriñ Habib si sama sëriñ borom Aynu Maadi TV daf ñu nettali ci Aynu Maadi Assane loolu laay wax benn bayit ñu ñaan ne góor gi dafa jóge gàmm tolloog waxtu 5 heures du matin muy ñibbi si fii ci kër gii ci pont bi en face hôpital Abbas Ndao ne bi ñu ñëw ba ci benn bistro ne jamono bistro am mu ni Papa Tall taxawal ne am ci biir oto bi ku ne ko waaw góor gi fii ñu taxaw de ah defe naa du taxaw kaay de ndax fii de ñuy soppee ko fi nekk mu ne ko Papa Tall yéen ñi ma àndal ndax soobul woon yàlla mu jël sama jëmu ji man Abdoul Aziz teg ma fii nii di soppeeku mu jël ñoom seen jëmm teg leen sama place ndax soobul yàlla ñu ne ko ah kay mu ni kon ay jaamu yàlla bàyyi leen ma defanteeg ñoom musaafaha ñu nañ ko ubbil vitrine oto bi ñu ubbi ko vitrine oto bi mu woo leen nee na muy ñett ñoo xam ni jël nañu ñol ba xamatuñu fu ñuy taxaw ñoom ku nekk yaa ngi kayang mais bi leen góor gi woowee ci nuuraane am dafa mel da leen xëcc ña ngay kayang di buuxante ba ñëw taxaw ci buntu oto bi ne kenn ki sëgg ne mais kii maaraa la ne mu génne enveloppe bañ ko joxoon ci gàmmu ga jël ci ñetti billet 10 000 francs ca jamono yoo xam nga 10 000 foofu 10 000 léegi la ñàkk fayda mais bu njëkkoon 10 000 boo ko amee yaa ngi dégg ne mu ne leen dama leen a bëgg a may xaalis mu leen ndax su ma leen may xaalis di ngeen ma ñaanal kenn ki ne ko Mara man damay jël xaalis bi dem jënd ci sijaada ak kurus ak kaamil di la ñaanal nee na ca jëfandikoom bu tedd ba mu jël ku nekk 10 000 francs jox leen ba pare tàllal loxoom yu tedd yooyu nii leen ñaanal leen ma nee ñu ñaanal ko mu raayoo ne am kenn si ñoom ne ko waaye Mara ñaanal ñu nee mu ñaanal leen ñu raayoo man it xaalis boobu waxuma sax ñaan gi mais xaalis bi ñu leen jox wóor na wóor yàlla ni buñ ci lekkee dërëm taqali ko ak sangara. qad kunta li diini shamsan. kookoy kan. Alhaaji Abdoul Aziz Sy Malick. damaa yaakaar ni tant bi ku bëgg maam Abdou nekku fi ku ko bëgg rek jógal taxaw ni ma mën a. Alhaaji Abdoul Aziz Sy Malick. qad kunta li diini shamsan. nee ni jant bi bu génnee tiim ñëpp noonu la Alaaji Abdou meloon ci diine l'islam. ku sopp da baax defal nii mooy mu laay da baax qad kunta li diini shamsan. Mariama Jaabi nee na sa maam jantu njolloor la woon moom Alaaji Abdou ci diine. yusadaahu bi. muy leeral nag jamono bu mu toll moom Alaaji Abdou mi ngi leeral ci diine moom Alaaji Abdou. walaakin qad saara xaadimu xawmihi. te billahi sa maam moo wax ni Chérif sayidal xawmi xaadimahum moo tax Alaaji Abdou nekkoon serviteur u askan wi lu naqari askan wi mooy génn wax ko moom Alaaji Abdou moo nekkoon serviteur u jaam réew mi lépp loo xamante ni dal na ci diine ji Cheikh El Hadji Abdou mooy génn wax ko moom Alaaji Abdou xoolal ba fi télé Sénégal di teg bande boobu film boobu kii boobu ñoo ndox lambada fecc bu ñaaw bu bon boobu
dafa ñaan Abdou Diouf audience te ku ñaan audience président da nga koy wax lu am ful la sama projet bi wala sama nangam wala sama passeport diplomatique bi ba mu demee Abdou Diouf recevoir ko mu ne ko Abdou am na luy génn ci télé bi te warul génn ci réew mi ay bu fekkee woon jamonoy Facebook ak internet kon àdduna tukki jamonoy Facebook ak internet Facebook bii nga xam ni doo manipuler benn yoon manipuler te tegoo sa bët lu bon mais nee na Alaaji Abdou moo nekkoon le serviteur du peuple am na ci candidat yi ku tudd serviteur du peuple mais le serviteur du peuple sénégalais c'est Alhaji Abdou Aziz Sy benn la woon te dootu am ñaar. Alhaji Abdou Aziz Sy Malick Sy. aha xoolal dafa mel ni moom Alaaji Abdou jàmbaar joo xam ni bu nekkee ci tool xare moom Alaaji Abdou amul dellu ginnaaw te dara jaralu ko nag lu dul diine l'islam bañ a laal suuf. aha li fi nekk kay. waaw kay Alaaji Malick dafa am ay biddiw Serigne Babacar Sy Cheikh Sidi Ahmed Sy taawam Alaaji Mansour Sy Seydul Xawmi Alaaji Habib Sy muy nag ci biddiw yooyu am na ci biddiw boo xam ni bu fenkee rek lépp suux koo koy Alaaji Abdou. yaa ma'sharan naas. yéen nit ñi yéen laay waxal. ta'addaboo na ngeen bëri teggin. boo leen di ziyaare Alaaji Abdou bu leen jàpp ni dafa génn àddina déedéet. wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna sama ma ngi dund na mu doon dunde ci àddina tey la gën a mel noonu moom Alaaji Abdou kon boo koy ziyaara waneel ay teggin. innahu hayyun fi qabri kama qaala rabbuna. wax nga ko innahu naka moom Alaaji Abdou sa turandoo Abdou Aziz Kane hayyun ma ngay dund fii qabrihi ca bàmmeelam xam nga lu mu wax boo demee ca dari xamba Assane boo demee ca dari xamba foo féete penku dafa bind xasidaam tawasul bu noonu waxanteeg yàlla ni ko yàlla xam naa bàmmeel ni mu xate waaye man Abdou maa ngi lay ñaan yàlla bu ñu ma dugalee ci biir ay waay yàlla da sama bàmmeel yaatu suuf bu mu ma tànc mu ne ko yàlla nit bu nekkee ci suuf ñetti fan yaramam yàppam day toj mbaqam toj yaram bi toj sax yi génn di lekk yaramam wa min akli diidaani am na benn oustaz bu doon firi mu ne wa min akli diidaani sox yi tol ni mbaam ma ne ko wàññil ma sax yi mais maam Abdou ne yàlla maa ngi lay ñaan sax yooyu bu ñu lekk sama yaram. waaye ku sopp da baax. axlaaquhu ka axlaaqi habibihi. ne jikkoom yi li tax mu am li mu am moom Alaaji Abdou ka axlaaqi habibihi dafa roy soppem ba Sayyiduna Muhammad. billahi nee na dootoo dox ci àddina ba gis kem ku mel ni Alaaji Abdou amatul un bu amul deux la moom Alaaji Abdou. pourquoi pas. ndax moom maam Abdou. géej la. géej goo xam ne ma ngay ball di ak ay yiw. billahi kenn mënul xam tefesam da ngay féey ba lab ci Alaaji Abdou mais mënoo jeexal Dabakh Malick. waay mooy géeju tab gi mooy Alaaji Abdou. mooy géeju leer gi moom Alaaji Abdou. xoolal 97 la génn Sénégal 97 la génn ci àddina ñu dugal ko ci biir suuf moom Alaaji Abdou te fu réew mi yëngoo jéey sa maam Abdou Aziz la ñuy jël kasetam teg ko ci télé bi wala ñu teg ko ci rajo bi bu réew mi jaxasoo xel yëpp delluwaat ni góor gi moo doon waxal yàlla kon nañ ko déglu ndax moom Alaaji Abdou sëriñ bu mat sëriñ la dafa fees dell ak ay leer ndaal moom maam Abdou fi haqqi rabbihi ne àq bi mu war a jox yàlla du ci desal dara ne boobu taxawaay la am moom Alaaji Abdou billahi mosul trahir yàlla moom Alaaji Abdou day dundal sariyaam bi moo xam na borom alal taxaw na président de la république taxaw na borom daraja taxaw buy wax aaya alquran dëgg mu doon wax ni bu doon yet la sax yet lu mu wax bu doon yet la lu mu wax bu doon yet la bu war a dal man Alaaji Abdou ci kaw Cheikh Seydil Hadji Malick dama ko ciy teg xoolal Abdou Aziz sa turandoo
gàmmu Tiwaawan day jub si bii ma dégg nag sëñ Maodo ko nettali dafa tudd somu xaalis ba nee na Abdou Diouf dafa yabal délégation jox ko 15 millions ne mu jël ko ngir roy yenent bi lu yenent bi wax alkiramatu laa turaddu mu jël ko fóon xaalis bi teg ci dënnam ne ani Pa Moustapha Diop mu ne ko téel ma xaalis bi ba suba ñu indi woon xaalis bi mu ñaanal leen ñu dellu Dakaaru ne mu xëy ni Pape Maodo si wool ma Alaaji Moustapha Diop ñëw mu ne ko demal indil ma dénkaane bi ba tey xamul lu nekk ci xaalis bi de mu ne ko Moustapha ubbi ko lu ci ne Pape Moustapha ubbi ko compté ko ba muy 15 millions mu ne ko Moustapha àndal ak Hadj Malick ngeen wut délégation dem jëli Mansour Mbaye ngeen dem ñaan Abdou Diouf audience boo leen demee ngeen ni ko xaalis bii mu ma jox romb na ñu ma ko gën a soxla foofu ci réew mi na ko teg seen loxo wa yatruku nafsa min jiimil xisaali miran wayal waay mi ngi guddi wa yatruku ku sopp Yonent bi def fi jiimil xisaali miran waaw من جيم الخصال ميرا ما ليس يعني وإكسار من النعم وصلى عنا محمدنا مصطفى ويترك النفس من جم الخصال مرا ما ليس يعني وإكسار من النعم بصيروا وصل وخلين واو حيوي ايوه مصطفى أن محمدنا مصطفى كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا الاقتداء يا هاديات واو mbokk yi Hadji Hassan dafa waxoon ñu waxtaanee makaarimal axlaaq te dañu wax ni te daara yi dañu wax ni darsul xalil fahmun kasir gaa yi nañ leen roy rasulillah Hassan lem neex na waaye du dund lu neex du doy waaye dama bëgg bala may firi bayit bi bu fekkee bëgg nañu roy yenent bi li ma njëkko waroon a njëkkee mooy waa kër rasulullah yi ñu jox leen seen addiye maam te ñi may jiital nag mooy waykat yi ndax dañu wax ni bu ñuy ngubal mbaam bu tan gore woon moo cay ëpple wala maam Abdou yow da nga am baatin de dama ne damay jóg léegi te waykat yi laay laaj seen poste ne ba pare wallahi da nga xalaat génn leen waykat yi génn na ku nekk génne labbayka waaw waaw maa lay baal ankay waaw bismillah ñëw leen yéen ñi nekk ci tànt bi ñëpp dinaa joxe ñaari junni déggu leen wax ji xanaa yéen ñi nekk ci tant bi yenent bi la ñuy jox de yenent bi alxuraan wax qul laa as'alukum
seen woykat yëpp na ñëw woykat yëpp qul laa as'alukum Abdoul Aziz Ndione borom Aynou Mady TV alxaaji Abdoul Aziz Ndione Assane borom Aynou Mady TV mi ngi nii teew tabaarakallahu yebal alxaaji Mor Daraame mu baax mii ni ko bésu Assane Dabakh boobu du ma nangu benn télé jël ko loolu Aynou Mady TV yal na yàlla fay ko ñëw leen joxe addiya yeneen ana ñu bëgg a dem Màkka ren ku bëgg a dem Màkka fi ku bëgg a dem Màkka na yëkkati loxoom ne man la commencé nañ bindu mois de mars la ñuy arrêté bind bi mais ku dox ñëw indi addiyant bi boo fi jógee demal say mbokk nga tàggu leen xam ne di nga daw Safa ak Marwa boo doxul ñëw nag ku dox ñëw daal man dinaa la garantil ci barke yenent bi barke laa jabdu joxe ngeen da ngeen joxe dox leen dox mooy daw Safa ak Marwa inna safa wal marwata min sha'airillahi faman ajjal bayta aw ihtamara fala junna alay ñëw leen bëggu leen daw Safa ak Marwa kaay yóbbu ko fële ndax nga daw Safa ak Marwa boo fi jógee tàggu say mbokk neen Makka laa jëm ren ñëw leen waaye ñëw leen Alaaji Asan ñii ma xam muy Chérif Mahmoud ak Chérif Ibrahima bii ak Chérif Sidi Aydara bii ay sëtu yeneen bi lañ waaye dañu amee seen métier di liggéey wóllëre ak mbaax ak bëgg seen maam Sayyiduna Muhammad te man xam naa leen bu wér yàlla na yàlla guddal seen fan te yàlla yokk seen sutura lii ñu def Cheikh Hadji Abdou Aziz radiyallahu anhu mësul toog ci jotaay ba jotaay jeex te surafaaw yi nekk ñu fa mu laajal leen seen hadiya maam kon nag yàlla na leen yàlla fay maa ngi ñaan ci barke alxaaji Abdou ku fi ñëw yàlla na yàlla faj sa aajo Alaaji Asan damay jël kàddu gi jox ko sama nijaay mu yëkkati kàddoom Chérif Ñaan Imam Touré yàlla na yàlla fay la kontaan nañu baax Touré jërëjëf Touré yàlla na yàlla fay la jërëjëf Touré Imam Seck jërëjëf bu ko dee Abdou Aziz ñu ngi ñaan ci barkeentu bi yàlla bu mu nekk sunu mujj daje yàlla nañ fi dajewaat négéni déwén Assane yàlla na la yàlla fay dëkk bi maa ci gën a tuuti xam-xam waaw bismillah acca bismillah déedéet amul benn àq ne dafay wax benn wax rek xam naa ne Assane mii xelam moo ko fëtt ne dafa am bés bu rëy boo xam ni ne bés boobu ñun amuñu lu dul moom muy daayira ñi nga xam ne ñoo sopp yenent sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ak Xasan mii ci daayira boobu la ñu xamante ne événement boobu ren mooy fukkeelu at bi ak benn ne samedi bii di ñëw la ñuy conférence waa daayira bi yëpp ñëwoon nañu ne waa Mbuur yëpp ñu ngi leen di invité ak mboolem surafaaw yi fi toog yëpp képp ku fi toog ñi ngi lay invité ne loolu la ci doon wax jërëjëf kàddu yi mat na ne bés bi kañ la ak fan la kañ le 13 janvier bii di ñëw incha allah rii fan rii 19 angle 10 Dakar waaw rii 19 angle 10 Assane mii moo koy taxawee yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm Assane jërëjëf mani ñi nga xam ci borom xam-xam bari nañu waaye sa maam ba muy ànd ak sunu maam Abdou Fati kóllëre googu rek nga fàttaliku te ku amul kóllëre baaxoo ndax Cheikh El Hadji maa ngi nee na kàccoor fi mu yem mooy fecckatu kóllëre
kon ñu ngi lay ñaanal sa bés bi yàlla nga ko yàgg taxawee ni ko sunu baay Mansour Diaw ñaane yàlla nañu wàññi ren benn mais 17e édition bi yàlla na ko ñëpp fekke ci barke Seydina Muhammad Baye Mansour Diaw yàlla na ko fekke insha allahu taala kon nijaay Alaaji Mansour yow la ñuy jox kaddu gi nga yëkkati ko ci njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp soo paree ñu jox surafa yi ñoom ñu ñaanal ñu bu déwee ne yàlla bu kenn manqué réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barkeent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Hadj Makhtar nga jottali sama nijaay rek bismillah ne rukk suuf na jot sama nijaay nga toog